أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة الشيخ الخديم bokk jullit yi bokk taalibe yi gannaaw ba ñu leen nuyoo Moustapha Guèye taalibe Serigne Moustapha Massamba soppeeb Serigne Mbàkke Soxna Lo Taif moo dellu siwaat ci ndimbalal yàlla tabaraka wa taala fas yéene ñëw ànd ak yéen ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne ajjuma ju jot dañ leen koy amal jëme ko ci ormay Touba ci fànn yépp Touba ak Serigne Touba ak xasidaam yi ak njabootam gi ak it la Sëriñ Touba digle ca dëkkam ba te jële ko ci ndigle yi sunuy borom yi mu di jaamu yàlla ak liggéey mu mel ne nag li dox suñ digganteeg moom ci ñeenti fan la toll te loolu nag yaakaar naa ne bëreetul lu waay di waaj lu nekk war naa gaaw ngir lu waay doon xaar fukki at wala fukki weer ak ñaar astaghfirullah fukki weer ak ñaar yaakaar naa ne lu mu ca deful woon ba mu des ñeenti fan dana jafe lool mu def ko te waajtaay wi kat weesuwul lu dul fas yéene dem màggali muy màggali jëmmi yàlla ji comme ni ko Serigne Touba diglee taasimuhu bi sunnati ñu teg ko lépp ci sunna wante tamit màggal jëmmi yàlla te màggal jëmmi yàlla nag bu ñu ko waxee mooy lan mooy teg yàlla palaasam teg ko fa nga ko war a teg te loolu day ko képp ku ko def def nga la nga war a def te mooy wa man yuhashim hurmatallahi fa huwa xayrullah kon nag Sëñ Tuubaa comme alxuraan daf ne wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis xéewal yii ma leen defal na ngeen ci sant loolu moo waral wote bi ndax daf na lott na ci sant gi kon ñëw leen santale ma yàlla sant yàlla nag buñ ko jàppee ne lekk ak naan képp la ak puukarewu ak dajaloo gisante kaf ree jeex na déedéet loolu day taxul Sëriñ Tuubaa di woteeg màggal bu doon loolu dong Sëriñ Tuubaa di woteeg màggal ndax daa jël la gën a jafe muy liggéeyal yonent bi ci tartar yu metti fanweeri at ak ñaar ci loxoy tubaab yi ba niñ ko indee Touba yàlla muñu ko mu jëlat bëtam teg ko ci Touba waaye ba yàlla dogale nattu yépp mu remplir ko la daal di woote ak cant nga ñëw leen santale ma ci yàlla loolu nag yaakaar naa ku nar a taxe àddina ak àllaaxira war nga koo man kon mu mel ne tey bu nu toogee ba jamono jii ñuy fàttali ormay Touba rawatina nag màggal gii ñu dëgmal nga xam ne mbindeef yépp a fay bokk dajee mbindeef yooyu fay dajee nag bu ñu ñëwee bu nekk ña ñuy fekk si war nañoo am lu ñu leen jàngal leen ko ci comportement ba ñu war a nekkee ci kenn ku nekk dal ba ngay dal ñu xamal la ne la fii kat mooy Touba ndax nit ki boo ko yéenee jàmm da nga koy wax da nga koy wan lu koy mën a jariñ suufas Touba dafa nekk suuf soo xam ne lenn lu bon mun xaju fa ndax waxoon naa leen ne buurub àddina mosu ko moom xare mosu fa tàkk kenn mosu koo yëf yàllaa ko dégg wan ko ñëpp muy góor yàlla yi kenn ku ne sàkk ko moom suñ borom ne duma ko may kenn mu mel ne damay gënale naa laaj barab bi ku mu gën a bëgg barab bi tànn Sëñ Tuubaa nee na looloo tax Tuubaa yemale wu ma ko benn dëkk waaye nee na woon nag yor sama jikko jee moo fi jik ku ne ku fi ñëw waaye nee na nit ñi luñ ko def dañuy ñëw indaale seen jikkoy bopp ak jikkoy fañ dëkk ak seen jikkoy maam te bu ndikkee du leen jik te loolu kon war na saa su nekk ñu di ko fàttali nit ñi Tuubaa du dëkk boo xam ne dañ fay moye yàlla Tuubaa du dëkk boo xam ne dañ fay faat waxtu julli Tuubaa du dëkk boo xam ne dañ fay jëw Tuubaa du dëkk bu ñuy saaga Tuubaa du dëkk bu ñuy politique Tuubaa du dëkk boo xam ne lu neex waay def Tuubaa jaamu yàlla képp a ko tax a jóg amul dara leneen loo xam ne si xaj na ci dëkk ba lu dul jaamu yàlla kon mu mel ne politique bii bokk na ci li gën a xotte ormay Tuubaa li gën a xotte ormay Tuubaa ndax xotte ormay Tuubaa weesuwul nga sant Mbàkke nga war a nekk modèle war a nekk référence war a jomba def lu ñaaw wala nga di ko wax nga bàyyi lan la Sëñ Tuubaa sant digal la ko jële ko ci digal yàlla boole la ci boppam nit ñi di la ormal luñ jur jox la luñ am jox la yaakaar la topp la te jëriñ mënoo leen a jariñ dara loolu dama ne ak waru mënu ko weesu
kon ñooñu bu ñu wàccee la leen sëñ Tuubaa sant daal di fas yéene nekk nag ci li nga xam ne mooy mbir mii muy pañ-pañatum àddina di ci wut ak parloo ci ña leen koy jox muy ñii nga xam ne ñooy partisans yi muy leader par des partis yi muy parti yi nekk ci biir Sénégal moo xam parti au pouvoir la moo xam parti opposant nituk sëñ Tuubaa war naa jomba dem di laxasu ca yooya ngir bëgg lu ñu mën a tedde wala lu ñu mën a suturo ndax kenn du leen ci ndaw ndax loolu du seen méthode te xamuñu ko mënuñu ko gàkkal seenu der gàkkal seen deru yoonu murit gàkkal gi deru sëñ Tuubaa bi sëñ Tuubaa doon wax naan na ngeen moytandi ko de yàq sama der de mooy ngeen jóge ci man te ku leen gis wala ku leen dégg di leen gis ci lu naqar yàlla wala mu leen di dégg ci lu naqar yàlla loolu mooy yàq sama der kon nag loolu war ngeen ko wattandiko rawatina nag koo xam ne si sa yitte jëpp yaa ngi ko fas yéene def ci politique loolu taxul woon Serigne Touba boole la ci boppam taxul woon it buntu ba nga am ci Serigne Touba ñu boole la ci seen bopp rawatina nag ñii nga xam ne fañ bokk ña leen fa boole liggéeyal nañ Serigne Touba liggéey bu kenn dootul fàtte muy Cheikh Mamadou Fadal Mbacké ñëpp gis nañ ne bi mu jëlee jumaa ji ba mu fi wutoo magam ja ci 1945 ñëpp gis nañ ne sëñ Fallu amatul genn bëgg gudul bëgg ga sëñ Tuubaa bëggoon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam du àddina lenn loo xam ne si fàggal na ko daana wax naan àddinaa ngi nii dëgmal ma waaye danaa ko toroxal ba mu ne tot ñu ngi nii dëgmal ma nag mooy bi mu wutoo ki nga xam ne mooy magam ja nga xam ne tey jii àddina da koo dëgmal lépp da wuti ko nee na danaa ko toroxal mooy mosu koo solal mbubb mosu koo waralub oto mosu koo tabaxal kër mosu koo joxub dépasse loolu lépp da koo jëloon jaay ko sëñ Tuubaa ci njuréelam googee mu jaayoon ca seen Jolof kon kooku ku bokk ci deretam war ngaa jomba def lu ñaaw wala ñu lay séen ci lu ñaaw lañ la war a gis ni mooy ngay soññee ci jaamu yàlla te jiitu ca te di ko def waaye waroo dem di laxasu ci ay parti politique waxtu jot fu ñu déggee loo xam ne si xotti orbay Tuubaa la saw tur la ñuy adressé ca kaw nga tax nga ne sëtu Cheikh Mamadou Fadal nga loolu dama ne du ay teggin du orma loolu ba leen sëñ Tuubaa di boole ci seen bopp loolu taxul day leen am lu ngeen di jomb di am lu ngeen di rus tey am orma ci suufa Tuubaa sii sëñ bi defu ko woon pour politique waxoon naa leen ne buur addina mosu koo moom kenn mosu koo yilib xare mosu fa tàkk yàllaa ko dégg ba dëkk bi tànnal boppam sëñ Tuubaa nag képp ku ma fa dëkkal day sa texe addina ak àllaaxira ñeel na ci kaw ay conditions yoo xam ne moom lañ fa war a nekkee nañ leen bàyyi politique bii te dem jaamu ji yàlla jaamu yàlla mooy li mën a jëriñ nit ki politique mënut a jëriñ nit ki mënut a am njëriñam di ko defal kenn njëriñ yàlla dong ko yoro da koy jaare ci loxol doomu aadama nag te Sëriñ Tuubaa wax na ko ad-durru wa nafu min ar-rahmani laysa min al-bidaani wa sudaani ab mbàkke deesu ko naw ca palais bee ab mbàkke deesu ko naw ca mitin ab mbàkke deesu ko naw ci fenn benn barab boo xam ne barab bu araam la te mel na ne fi mu toll nii mi ngi yokk te ñëpp ci turu Sëñ Tuubaa lañ adressé di tudd turu Sëñ Tuubaa di ci garanti di ci def lépp te amuñu benn tomb ci Sëñ Tuubaa kii fii nekkal Sëñ Tuubaa kooku mooy Sëñ Tuubaa moom la ñuy xoole Sëñ Tuubaa moo yore ndigal murid yëpp nosu murid yëpp ci boppam la nekk mooy xool nu ko neex ak lu mu war a digle ak lu mu war a def mu di ko digle ak di ko wax te ndigalam weesuwul lu dul jaamu ji yàlla ak tënku ci ndigal ab murid bu tënkootul ci ndigal doonatul ab taalibe te warees naa jomba bokk ci kër goo xam ne ka nga xam ne maanaam Sëriñ Tuubaa ko jaboote mu jaay ak njureelam jëndeeg taalibe takk ndigg la nga ne fa kupp loolee mu defoon nekk ci leneen loo xam ne nii mosu caa yëngu mosu caa wax dara ba pare nga ci tudd ak turam loolu tooñ ak xotti orma mënu ko weesu mbàkke la ko war mooy derba jaamu yàlla la ko war mooy tool ya la ko war mooy téere ya tool ya taalibe yi loolu rek a war a ñor mbàkke yi waaye leneen lu ngeen yëngu na leen wër na seen bopp ngeen ci nekkal mais bu ngeen ci tuddee Sëñ Tuubaa yoonam nekku ci ak ku leen mën a jur nag laa la wax Sëñ Tuubaa yoonam nekku ci yàqub der nag weesuwul nga bokk foo xam ne teena laa ruuji teena laa taxani teena laa immigré ji loo bëgg mu faju àddina ak àllaaxira nga dem wor nekkaat ci leneen loo xam ne ni mosu caa yëngu mosu caa nekk Sëñ Tuubaa buuri àddina yi daje woon nag ñoom amoon doole lool ñu am lépp Sëñ Tuubaa nangu leen ko faa wan gannaaw wëkkiru ci yàlla wëkkiru ko ci yàlla gisuñu lu mu ko wàññi te gis nañ la mu ko jariñ moom loolu moom gis nañ ko kon képp koo xam ne toll nga ci jamono jii lay sa war mooy nga dem ca àll bee nekkal ko fa noojal ko fa dajaleel ko fa taalibeem yi ña mën a tarbiya nga tarbiya leen ña mat a jàng nga jàngal leen waaye du ci politique ak kum mën a doon nag laa la wax du ci politique te ngeen bàyyi di làqatoo mag ñi nga xam ne
dañ daan waxtaan ak nit yi politiciens yi ñoom diine taxoon ñu ànd ak ñoom waaye di woon seen intérêt bopp muy sëñ Fallou ak sëñ Cheikh Mbacke te ku jóg ne sëñ Cheikh nee na woon ku jóg ne sëñ Fallou nga woon nit ñi magu leen nit ñi gënu leen a xam nit ñi addina dàqu leen a jàng nit ñi histoire fa ngeen wuteeg ñoom mooy jabote gi leen sëñ Touba jabote boole leen ci boppam foofu doon ngeen wuteeg ñoom waaye bu dee ci jëf dañuy jariñoo ci sëñ Touba sax ëppalewu leen ci ndax ay taalibe lañ te taalibe dong la sëñ Touba soxlawul leen ci doomu adama kon bu fekkante ne yàlla jël na nguur fal ko ku ko neex mu fal fi kii nga xam ne moom la fi yàlla teg moo xam askan wi bëgg nañ ko moo xam askan wi bëgguñu ko ndax kenn ku nekk sa bañu bopp do yàlla du ca tënk ab àtte bañ gu ñëpp maase bañ tam dëpp ak bañ ak suñ borom ci la suñ borom di àtte waaye yow kese nga am lu la naqari ci nit tax nga taxaw di ko ŋàññi ak di ko bañ ak di ko xas taxul mukk yàlla accordé la loolu te it na ngeen xam ne yàlla moom képp ku ko nekkalul yàlla du la nekkal képp ku bàyyi lim la digalit la nga bëgg doo ko am ba addinay tukki loolu na leeral bari na lu leen di gàllankoor li leen ko def mooy xëtt ndigal li ngeen xëtt ndigal nekk ci loo xam ne si du seen wàll kon président bii bu fekkee nee na day ñëw Touba tey jullee fa ajjuma tey sëñ Sidi Muxtaar wax ne dëkk bi bëggu fi politique yéen laata ko sëñ Sidi Muxtaar di wax sax di ko fàttale yéen waru leen ci woon a fekk ndax ci terek yàlla la ko jële mu jaar ci yonent ak jaar ci sëñ Touba bëggul politique kon wër da ngeen a waroon a nekk ca la ngeen waroon a nekk su ko defee nag bu boobaa sëñ Sidi Muxtaar du artu kenn waaye defe ngeen ne ña toog ca keppaaru sëñ ba ne njabootu sëñ bi lañ ak ñi nga xam ne seeni nawle lañ te nekkat ci yeneen kër yi yéen ñaar ñëpp da ngeen a wàcc seenub ànd ndax bu fekkee ñii ngi taxaw naan dañuy saboté dañuy takk ay musuwaar yu xonq ngir saboté loolu taxul ñu nit ñi dajaloo Touba nit ñi màggaloog Touba moo leen fa dajale muy bis bi nga xam ne moo nu tee dem sawara bis bi nga xam ne ci lañ amee addina ak alaxira bis boobu lañ ñëpp di dund ruu yëpp a ngi koy dund ba waa àjjana di ko dund kon ngir yàlla jëmi Serigne Touba am leen sutura am orma lii ngeen di def du yëfi nit du yëfi nit ku baax lii ngeen di def du yëfi nit du yëfi nit ku baax bàyyi leen lii ngeen di def te dimbali nit ñi dimbali seen bopp ndax nit ñi fi ne sëñ Touba leen ñor fenn fu nekk avion yaa ngi fay départ di ñëw Touba mbooloo mépp di dajale Touba ngeen taxaw amul lu ngeen mën a teg ci bëti nit ñi lu dul takk ay morso yu xonq ne ay mbàkki ngeen ànd ak mbooloo ngeen di taxaw di jalgate li nga xam ne moom la fi sëñ Touba defoon di jalgate li nga xam ne moom la sëñ Sidi Muxtaar doon soññee ngeen kon da ngeen a boole xotti ormay Touba xotti ormay sëñ Touba ba pare xotti ormay sëñ Sidi Muxtaar ba pare amuleen kilifa nit nag bu amul kilifa saytaane di kilifaam ba toog leen te bàyyi seen yi ngeen di def moomu leen nit ñi de te it bu leen defee ne am ngeen topp sëñ Touba yi yéen a ka ca kiiri koro te du julit yéen a yem ci sëñ Touba ndax mënu caa jariñoo dara ndax lam leen lañ koy jariñoo nekku leen ci da ngeen a nekk ci seen bopp bàyyi leen seen yi ngeen di def bu politique bi xam ngeen fañ koy defee xam ngeen fa ñuy mitin Sénégal yaatu na dëkki politique yaa ngi fi ku bëgg a mitin am na dëkk yooyu boo fa demee mën nañ laa jox permis nga taxaw fa mitin wax lu la neex bu boobaa yow lay concerné waaye da ngeen fi bàyyi Touba tax Touba boobu leen ko te amu leen ci benn sañ-sañ budul bi ci taalibe yi am te yéen ñëpp a ko bokk lu ñëpp bokk rek des koy rafetal ak ormal waaye wëreesu la taxaw mukk kenn ku nekk taxaw ci benn ruq defe ne dara nga ci sëñ Touba ndax sant wa di lang-lang te sëñ Touba nee na kenn ku nekk la nga baax le laa bokk ak yow mbàkke gi moom du dara mbàkke gi du dara mbàkke gi aw sant la rek wuñ lay xàmmee waaye li biir te wóor mooy kenn ku nekk la nga baax le la bokk ak yow kenn ku nekk nga tal la ngay def ba xam yow sëñ Touba bokk na ci yow déet ku sëñ Touba bëggut a bokk ak yow kookee li ma la mën a xamal mooy jëroo jox addiya jëroo sukkal bàyyi leen seen tappale yi ngeen di def tappale yi ngeen di def de bàyyi leen ko te dem jaamu ji yàlla ndax koo xam ne si yéen la ñëpp di dagg di fekk si sëñ Touba bu ñu dikkee war ngeen leen a wan exemple waaye fu ñu waxee ñu ne ah mbàkki yi nangam loolu moo dul dëgg moo dul yoon ndax da ngeen a bañ nit di bëgg nit te ñi ngeen bëgg ñëpp niti àddina lañ loolu nag waroon ngeen ko jomb war koo rus war koo ragal war a am sutura war a am orma bàyyi leen seen lii ngeen di def ormay Touba ji mooy jaamu yàlla ormay Touba ji mooy tënku ci ndigal ab murit day tënku ci ndigal bëggub sëriñam saa yu ko sëriñ ba digalee daa war na bërit sëñ Touba ko bind as-sidqu fi mahabbati sayxi abad su moom tu saali am ri yaay su warat waxtaan ko ihtiradi mutlaqan walaw bi baatin ali fi ma xatawoo yooyu yëpp ngeen xëtt ko sànni bëgg a jariñoo sëñ Touba du sotti ku ngeen ca digit li ngeen di wax dara du ci dëgg mënu leen a jariñ kenn dara kenn du leen naw yàq ngeen seenu der bëgg a tilimal derab Touba ndax ni ngeen di tilimal derab Touba ku war a gane nit ku war a ñëpp war a ñëw nga ganali leen nga taxaw di xàllal sa moromam doomu aadama bàyyi la la sëñ Touba santoon loolu ak ñàkk faydaa ko waru mënu ko weesu
kon ormay Tuubaa gi noonu ñoo ngi taxawandi foofu di leen jox dig daje ci beneen numéro wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh